ñu xam luy woon tànku de Gaulle Cheikh Anta Diop xeex na ba dee jot na nag mu am ñu ko dëggal. Comme d'habitude te képp koo xam ne nii abonné goo ci chaîne bi duñ def du dul wax la nga abonné activer cloche yi bu ko defee ak benn suñu vidéo. Indépendance ma moom sa bopp ci lu mu mën a doon partout indépendance mooy kenn du la tënk ci lenn benn yoon xale yi juddu ci ginnaaw Léopold ñu xam luy woon tànku de Gaulle Cheikh Anta Diop xeex na ba dee jot na nag mu am ñu ko dëggal. Comme d'habitude te képp koo xam ne nii abonné goo ci chaîne bi duñ def du dul wax la nga abonné activer cloche yi bu ko defee ak benn suñu vidéo.